yee mbokk yi ñu leen di ziaraat comme ni leen ko waxee woon léegi ñoo ngi ci préparatif yu tabaski bi ñëw ci daral yi di xool xar yi jënd may jaay mi fa la toll. ñoo ngi toujours Parcelles Assainies après terrain 22 dañuy ñëwaat fii ci beneen tente bi ci beneen bâche bi nga xam ne moom ci angle boulangerie Galas bi. voilà ñu fekk fii benn jaaykatu xar wala ay jaaykatu xar mais sunu naataango bi la ñuy waxtaanal ci quelque sëñ bi tur bi naka la. Bouna Fofana. Bouna Fofana. bu ne yaa ngi yëngu ci wàllu xar ak njënd ak njaay naka ngeen di préparé souvent tabaski bi waaj ñëw bu ñu tollee fii. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp nu mu tudd sax wàllum moom kii moom préparation événement ak njaay bi xaw na métti ren quoi parce que ren moom affaire yëpp a cher waaw comme par exemple loo dem jënd kii nu mu tudd sax comme loo dem jënd ay kilo di nga si jënd ay 2 kilos 3 kilos. parce que dund bi dafa métti quoi. maanaam wàllu xondu xar bi moo cher. dafa seer trop seer na trop sax dafa seer boo xam ne nii yow boo jaay xar sax doo si génn boo xoolee yow li nga si def sax doo si génn quoi. waaw métti na moom métti na trop sax. mais fii xar yi seen prix si fan lay variation bi maanaam si nan la toll ak fan la commencé ak fan la yem. waaw ça dépend am na xar yu ndaw yoo xam fii moom maximum daal xar yi 100 la tàmbalee. waaw 100 dem ba 400 presque 450 daal. waaw xar bu gën a mag 450 la yem. kon ko am 80 jarul ngay ñëw fii. non je ne pense pas de. ko am 99 900 nag. xanaa den ko baal 100 francs. 100 francs kon xar boo koy même booy jënd kii boo dem jënd ay super laadum duñ la sax wàññi dara lu kër bi di jël lañ lay jaay. mais ko am 9995 xanaa den ko baal kon 5 francs. xanaa ñu wàññi affaire yi rek. dërëm du ngeen ko ci wàññi dërëm. lu ñuy wàññi dara. gaay yi bu ñu fa ne xar yi day lambale dara du lamb bu lambee sax ñu xaar màggal affaire dafa métti war na yàlla daa métti. mais am ngeen fi daal ay xar yu doy yoo xam ne gaay yi bu ñu ñëwee nañu ci gis seen bopp. waaw si ndax ñun dañuy laay faaral si TikTok bi dañuy jaayal foofu tamit am na ñeneen ñoo xam ne suñu client lañ quoi chaque année dañuy jëndee fii dëgg yàlla moom. par rapport ak année yi passé clients yi noo leen gisee ñu ngi ñëw wala des nañ ba tey. non ñu ngi ñëw ñun moom suñu côté moom ñu ngi sant yàlla ñu ngi ñëw. xar yi clients yi fi ñëw yan genre xar la ñu soxla ay race wala ay xaru yar wala ay xaru pël-pël yan genre xar la ñu soxla. fii la boo wanee xaru pël-pël sax duñ ko laal gars yi xaru yar rek la ñuy jënd xaru yar parce que xaru yar li nga mën a am si moom doo ko am si xaru pël-pël yi xaru yar comme par exemple comme dina rafet taawur boo xam ne nii boo ko yóbbee sa soxna ñëppay kontaan ak famille bi ñëppay kontaan dëgg yàlla fii moom gars yi moom ren moom par rapport ak daaw xam nga ñun ren dañoo yokk xar yi quoi waaw te gis nañ ci suñu bopp tuuti quoi dëgg yàlla. kon maanaam wàllu jënd ak xar ak njaay moo ngi dox bu baax. waaw mi ngi dox moom suñu côté moom. parce que ñun dañoo teel a génnee quoi depuis le 11 mai bi lañ génnee xoolal instant yi nii même pas ma xool su ma juumee war na def ay 25 jours wala 24 jours. kon maanaam instant bi am na lu duggagum ci gafa gi quoi. waaw sant yàlla. mais yow en dehors de tabaski da ngay jaay ay xar ak yooyu wala. waaw dañuy jaay comme ay màggal wala soit ay ñoo xam ne nii comme ay bu ñu amee ngénte yi wala tudd dañ leen di jaay waaw. yéen jafe-jafe bi nga xam ne ñi si terrain bi ñoom am nañu ko est-ce que yéen a ngi am jafe-jafe yooyu maanaam ci wàllu sécurité ak wàllu payoor ci tente bi ak affaire yi. non sécurité moom am na fii moom am na sécurité quoi parce que fii moom am na ay gardien am na lépp mais quand ñun dañuy fanaan même dina am gardien yu zéro waale magasin yi dañ fiy ñëw quoi. yéen tente bi da ngeen koy fay wala. non ñun moom duñ ko fay. dañ leen a àll fii quoi. waaw dañu ko abal quoi dëgg yàlla. kon yéen seen jafe-jafe xaw na wàññeeku par rapport ak ñi nga xam ne ñu ngi si terrain. jege nañu lépp waaw jege nañu. xanaa wàllum xont bi moo xaw a métti moo xaw a tar. kon kay yéen war ngeen mën a wàññi xar yi gaañ. parce que gars yi ñëw fee ñu ngi fay 50 000 te seen xar yi abordable na yow yéen aussi comme fayu leen ndox fayu leen courant gardien yaa ngi fi yor nañ ay pistolet yor nañ ay bomb xam nga kon yéen jarul ngeen yokk xar yi. mais fanaan si mbedd daa métti te tëddoo si lal. waaw fanaan si mbedd métti na mais tamit ut xaalis tamit pour jënd xar tamit yombul. waaw yombul mais nit xont na xar te du si am lu mu si bëgg. waaw mi ngi noonu nag. mais xond nga benn xar wala ñaari xar am si lu ëpp la nga daan séntu. waaw loolu moom dëgg la. waaw ñënd ak njaay moo demee noonu léegi lan ngay wax clients yi ak sa numéro nga bàyyi ko pour ku la bëgg a woo. waaw clients yi moom di leen wax rek comme par exemple affaire yi moom nañ ñu comprendre quoi parce que dafa métti yow imaginer yow nga jor xat waaw di si def loo xam ne nii comme soo ko jaayee sa doo si génn mais comme par exemple nit da ngay waslu àq quoi parce que da ngay naan comme par exemple nii da ngay xaw a comme diminuer ay prix tuuti pour ñu mën a ñëw waaw di leen ne xar yomb na nag buñ daw fenn xar yomb na nañ ñëw waxaale ñu wax lu ñu am client kii ku leen di jaay. waxal sa numéro pour en cas ku la soxla. waaw sama numéro moom 70 la 616 48 90 waaw 70 616 48 90. kon ñu ngi lay jaajëfal. waaw.
waaw jërëjëf waay kontaan naa si ñëw bi. jaajëf ñu la gën a kontaan di leen wax ne gars yi loolu moo nekkoon lu ñu leen indiloon tey ci wàllu daral yi ci événement bi ci Parcelles Assainies tey samedi 31 mai ñu leen di jaajëfal di leen joxaat dig daje ci benn émission ak ci beneen numéro incha allah salaamaaleykum wa rahmatullah